fayloo yéen ñi ko motti leen lii nga xam ni moom la defee ci kaw suuf lu la bëgg a def. amiin amiin yal na yàlla fay leen. amiin amiin. ki doon gas bàmmeel de lu ko waaye mën a dimbalee anam wala dem loo jox ngeen ci ko jox ngeen ko. laa ilaha illa allah. su ko defee lii ñu ko defal nii dañ ko bàyyi dañ ko bàyyi xel ci suñu jëmm ñi. dégg naa léegi ma koy wax ndax suñu borom dee la njëkk a dund dund pour que sa kon yàlla faat nañu bu yàgg avant ñuy dund kon nañu bàyyi xel lii alaa kulli àll lii du jaas kenn ñu ñëppay dem kenn ku nekk si ñun gisoo sa maami maam kon lii tàggu nañu xam nga lu am solo jëf ju baax ak rafetal sa diggante sa mbokk jullit ndax lii waral wax jooju mooy moom mii di sal dëkkandoo bu rafet moo waral tey jii way juróom jii am lii moo am ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa wax si alquran nee na wal baladu tey bu yoxruju nabaatu bi isni rabbi yàlla ko wax si alquranul karim nee na soo leen bëggee ëllëg am gàncax gu naat wala ngeen am njaboot gu naat na ngeen préparé seen bopp mooy soo bëggee tey gerte gu rafet da ngay wut jiw wu baax wu set nga ji ko si suuf si su ëllëgee bis bu saxee di nga xam ni sa gàncax bii préparé woon boobu kon nañu préparé suñu bopp te waajal suñu bopp te xam ni ñun ñëpp suuf moo ñuy lekk barki yonent bi nañu fexe nag ba suñu xol yi ñu yeenante jàmm bëggante soppante te jaamu yàlla nag ndax yàlla indi wuñu fi lu dul ñu jaamu ko kon nag yal na yàlla yërëm ko. amiin yal na yàlla xaare ko àjjana. amiin fii mu tëdd yal nay nooflaayam. amiin yal na dajeeg malaakam njërmande. amiin ci darajey sayduna muhammad salaam salaam. am nañ ci yaakaar nag ndax defe naa mbooloo mii ku ñu taxaw ni allahuma yàlla du gàdd kon am nañ ci yaakaar kon nag li si des mooy ñu ñaanal ko suñu borom jëggal na kenn ku nekk def fatiha bu sell ak ñeen fukki xul wallahu ahad ak benn su ko defee ñu tàmbalee ko loolu bismillah. allahuma ighfir laha warhamha allahuma ighfir laha warhamha wa afiha wa af'anha wa wassi madkhalaha wa nawwir qabraha allahuma ijal qabraha rawdatan min riyadil janna wa la tajalha ghufratan min ghufratin niran allahuma irham lihayyina wa mayyitina wa ghaibina wa hadirina wa saghirina wa kabirina allahuma kulla man ahyaytahu fina fa ahyi ila alislam wa kulla man tawaffaytahu minna fa tawaffi ila aliman allahuma thabbithu bil qawli thabit allahuma thabbithu bil qawli thabit allahuma thabbithu bil qawli thabit allah yobe jaabu ku tawata ko ko malaikata rahman en ja landoto be ko yalla yurmo be yalla yafo be yalla subhanahu wa ta'ala yanju gabru mabbe ngo yalla yanju gabru mabbe ngo yalla yurmo be yafo be ya rabbal alamin allah subhanahu wa ta'ala wadu gabru mabbe ngo rawda mi riyadil janna wa ta'ala